benn application bu lay permettre ngay stacker di swapper di envoyer crypto-monnaie di recevoir maanaam ci gàttal trader juste ci benn interface loolu ku ko am dina neex te bu ko bëgg a xam seetaanal vidéo bi. Salut les amis, est-ce que ngeen ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy wax ci benn sujet bu particulier boo xam ne yàgg nañ ma ci poser ay questions muy trading waaye nag vidéo bi dañuy wax ci wàllum trading ak benn application bu ñuy wax CoinEx nag exchanger la en même temps da lay permettre ngay def ay trade donc dinañ ko gën a leeral ci vidéo bi lan mooy CoinEx nag benn plateforme la boo xam ne da lay permettre ngay garder en même temps say crypto-monnaie di def ay échange say crypto-monnaie di swapper maanaam lépp daal li nga war a def ak crypto-monnaie di def ay transfert bancaire ak lépp loo bëgg ci très facilement donc ku ko bëgg nag s'il vous plaît lien bi mu ngi ci description bi mais balaa ngay inscrire seetaanal vidéo bi dinaa wane étape yëpp donc voilà on y va sur une autre étape balaa loolu lan moo tax nga war a tànn CoinEx dinaa jox quelques raisons yoo xam ne moo tax nga war a utiliser CoinEx comme sa broker principal pour trader say crypto-monnaie wala garder say crypto-monnaie CoinEx nag day permettre ngay faciliter très facilement surtout par exemple connexion bi c'est très facile et très rapide et très sécurisé aussi ak CoinEx mën nga juste ak sa empreinte wala sa Face ID pour mën a déverrouiller application bi en plus pour def say transactions tu auras besoin de Google Authentificator comme yeneen moroomam yi mais aussi ñoom dañuy def ay sécurité supplémentaire comme pour confirmer sa transaction il faut nga jaar par mail pour confirmer ko loolu rek benn affaire boo xam ne la c'est très important parce que kenn du mën a jaar ci sa wallet ba transférer say crypto feneen ba pare en plus dina la faciliter jënd ak jaay bi muy wàllum peer to peer loolu yëpp dinaa ci ñëw ci biir vidéo bi ngeen gën a comprendre ni CoinEx boo xam ne moom ngeen war a utiliser comme seen wallet principal utiliser ko comme seen exchanger principal li ma gën a neex ci CoinEx nag loo tax ma koy gën a utiliser parce que bokkul ak yeneen exchanger yi oui bien sûr lu tax ma ne bokkul ak yeneen exchanger yi moom mën nga jël plus de 800 crypto-monnaie yoo xam ne par exemple amul ci yeneen plateforme comme ay ton ak yeneen yu bëri ay maanaam même coin yoo xam ne bëri na ci kii yi ci marché bi mais doo ko trouver ci benn broker par exemple boo ko bëggee jënd day ne problème loolu nag moo gën a tax may utiliser CoinEx kon loolu nag ñu bëri aussi ñu ngi ma doon laaj par exemple nit ñi lu tax ñu doon jaar ci man di jënd ay yenn crypto-monnaie yi donc souvent man doonu ma woon am jot sax pour gérer leen seeni achat ak seeni vente ci yenn crypto-monnaie yi léegi nag grâce à CoinEx mu ngeen ko defal seen bopp juste da ngeen di inscrire ngeen télécharger application bi bu fekkee yéen a ngi ci téléphone dinaa leen wan yeneen étape yu ngeen di suivre comme ça pour mën a comprendre CoinEx nan lay doxee CoinEx tamit day mel comme yeneen broker yi rek ak CoinMarketCap moom CoinMarketCap foofu la ñuy xoolee crypto-monnaie yi ba pare CoinEx da lay mettre en valeur crypto-monnaie yoo xam ne moom moo gën a nekk en tendance loolu profité naa ci benn opportunité boo xam ne dama yoroon $100 ce qui m'a fait gagner $400 de plus j'ai même partagé les opportunités dans le groupe mais malheureusement nekk moo woon yor sama téléphone donc ça est parti comme ça vite fait j'espère que du leen dal yéen aussi CoinEx lu ma leen gën a wax moom mooy benn wallet boo xam ne parfait la bon ça on peut pas dire totalement parfait mais benn wallet boo xam ne ça peut permettre à beaucoup de choses donc exchanger la du moins boo xam ne am na ay sous wallet maanaam mën nga garder say crypto surtout wàllu même coin CoinEx moo ci mën fuuf parce que ñoom même coin yu bëri foofu listé nañ ko fa te en plus y a la sécurité qui vous attend donc y a beaucoup de choses de parler sur CoinEx léegi nag bu ñu waxee lépp ci wàllum CoinEx dañuy wane nan la ñuy trader facilement sur CoinEx ba pare wane benn opportunité ci fin vidéo bi donc seetaan ko ba mu jeex ok les amis ñu ngi nii ci site CoinEx donc ce qu'il faut faire déjà il faut s'inscrire mooy lien bi ma leen defal ci description bi moom ngeen di utiliser pour inscrire comme li ma leen doon expliquer mu ngi nii gis ngeen nouveau top recherche maanaam crypto-monnaie yi nga xam ne ñoo gën a siiw sur le moment bii mu ngi à 534 millions de dollars waaw c'est énorme donc loolu nag du tey sujet vidéo bi mais donc sujet vidéo bi mooy présenter leen CoinEx c'est très facile à utiliser donc voilà ce qu'il faut comprendre mooy CoinEx c'est très facile donc li ngeen gis nii yëpp bu fekkee mën ngeen lire ça va passer vite fait en plus bëgg bu leen neexee ngeen wax ma ko ci commentaire yi dinaa si def yeneen vidéo s'il vous plaît bu leen fàtte di aimer vidéo yi aussi di abonné wu am ngeen plusieurs types de trading comme trading peer to peer comme lii par exemple mën nga ñëw jënd ay crypto-monnaie grâce à sa xaalis CFA bon Orange Money Wave et tout donc am nga ay possibilité swap man nag bii moom ma si gën a intéressé maanaam jël ay bitcoin def ko ay 7
wala jël ay bitcoin def ko ay USDT wala jël ay USDT def ko beneen crypto-monnaie. Donc voilà, gis ngeen instant yi su ma neexee mën naa jël boom yi ma fi am def ko USDT. Gis nga su ma neexee par exemple jël def ko 10 USDT. ok mu wax ma ñaata la bu ma bësee swapper maintenant c'est très rapide. donc dafa may bindal ñaata USDT. gis ngeen yor naa USDT. donc afficher les actifs nga fii daf may woon sama actifs yi ma am maanaam crypto-monnaie yi ma am ci sama CoinEx. donc crypto-monnaie yu bëri maanaam ay kii yu bëri mën nga ko fi utiliser. donc am na côté trading futur, donc trading futur contrat. donc gis ngeen fii mën ngeen fi placer ay trade. donc mën ngeen def trading futur, mën ngeen def kii donc pour trader yu pareil. mais am na aussi copy trading moo xam ne ñoo xam ne xamuñu dara ci trading. donc am na loolu copy trading bi mu ngi nii. donc mën ngeen commencer def copy trading. et copy trading ça marche très bien, mais aussi trading dafa am ay risques toujours, je le dis. En plus je suis pas un trader professionnel, je répète toujours sur tous mes vidéos. donc s'il vous plaît prenez votre propre responsabilité bu ngeen di dugg ci wàllum trading. donc voilà, CoinEx nag c'est qu'est-ce que je peux dire, c'est à peu près presque complet. donc man moom ça me satisfait tous mes besoins, machallah. donc c'est la raison pour laquelle j'ai décidé de faire une vidéo dessus, donc de vous montrer comment utiliser CoinEx. donc veuillez regarder jusqu'à la fin parce que c'est pas terminé. j'ai aussi d'autres choses à vous montrer, mooy gagner de l'argent sur CoinEx sans pour autant investir une grande somme, maanaam gagner tuuti xaalis juste ak inscrire sur CoinEx. gis ngeen première fois bi ngeen di ñëw ci CoinEx dañ leen di may $100. donc bu ngeen utiliser lien bi ci description bi wala bi ci commentaire yi, vous allez gagner $100 de bienvenue. donc $100 yi bu leen neexee lu leen neex mën ngeen ko ci def, mën ngeen ko retirer, mën ngeen def lu leen neex. mais offre bi dafa am durée de validité. donc durée de validité bi mu ngi nii. donc voilà, durée de validité bi nag mu ngi nii. donc voilà, bu fekkee dafa passé rek ci benn jour dañ leen ko may. donc bu fekkee daa passé il faut nga vérifier nag boo inscrire ba pare vérifier sa identité ñu jox la $100 gratuit. donc s'il vous plaît inscrire leen, utiliser lien bi ne ci description bi, comme ça vous allez voir, vous allez recevoir inchallah les $100. voilà, donc les amis, j'espère que c'est clair et que j'ai tout montré de ce qui est essentiel sur CoinEx aussi. voilà, donc s'il vous plaît n'oubliez pas de vous abonner et merci. On se retrouve à la prochaine. Ciao.